la preuve démb Moustapha bi ñuy tàggoo fii li ñu doon waxtaane mooy ñun ñëpp on avait des craintes que ne tey jii Ndakaaru dina jaxasoo ba maa ngi la doon wax naan la man li ma ci jaaxal rek mooy jaaykatu xar yeeg yu demee noonu si jamais Ndakaaru jaxasoo ak jaaykatu xar yeeg yooyu mën na indi ay jafe-jafe tey jii boo ñëwee fii ba sànq bi may ñëw il était 14 heures passées fii ci rond-point Liberté 6 lu mat au moins 7 auto gendarmerie ma nga fa taxaw di surveiller takk seen matériel yëpp di xaar xeex oui moo tax tey man gëm naa ne waaye Yewwi Askan Wi tey ils ont été à la hauteur man loolu laa gëm parce que être à la hauteur xam nga mooy lan mooy soo programmé ne da ngay marche ne muy taw ak muy ngelaw ak Macky Sall mënu ci dara dañuy marche loolu Macky Sall nga koy waxal mais être à la hauteur pour un homme politique mooy taxaw xool situation réew mi xool contexte bi comme li Aïda Mbodj wax ci suba xool Sénégalais yi nga xam ne seeni yoon xëy na nekkul ci coow li te ñoom ils seront les premiers à payer les pots cassés Aïda Mbodj wax na ko mooy tailleur yi salon yi jaaykatu xar yi ak ñeneen ñi nga xam ne depuis 1 an ñoom ñi ngi préparer tabaski bi yaakaar cee am dara mais ñooñu boo defee une marche man nga ne xëy na li ñuy wut bis bu sottee ñoom dinañ ci jariñu mais en tout cas di nga leen lor ça c'est sûr di nga leen lor moo tax ma fan yëpp maa ngi ko doon wax ne ñi jege Ousmane Sonko war nañ ko wax ne il faut être à la hauteur être à la hauteur mooy comme disait Ablaye Wade élastique la boo xëcc ba xam ne mi ngi dagg nga yolomal parce que boo ko deful di nga lor koo xam ne xëy na mënoon li ma amoon envie mooy di la jàppale di ànd ak yow mais dina la mere goo xam da lay bàyyi te Aïda Mbodj wax na ko man xaw ma ne woon noonu la demee mais jot nañ ñoom seen bopp ay message ay nit yu bari yu leen di wax ne contexte bi baaxul. oui le préfet oui exactement xam nga te parce que marche Sénégal moom gars yi dañuy wax dañuy waa ji nekkoon si defee moo ko daan wax ñii gàmmook ñii raas de bokkuñu am na xale yoo xam ne xëy na bu ñu xëyoon tey ñoom leen intéressé mooy marche jàkkaarloog policiers yi sànni ndey xeer mais am na ci ay njaayeen yoo xam ne bu timis di wàcc ñu dugg ci xaru jàmbur jël yóbbu mais même bu dul loolu imaginer woon fii ci Liberté 6 ak li fi nekk temps yi marche am fi gars yi jaxasoo alkaati yi sànni lacrymogène mu tàkk ci ay xaru jàmbur lan lay jur wala ñu taal pëne mu tàkk ci ay xaru jàmbur lan lay jur déjà yow sooy ñibbi rek da ngay am problème pour am foo jaar mais donc loolu l'intelligence mooy li nga mooy se dire que ni combat bu gudd la jërul yàkkam bu ñu deful ndànk fii ba 2024 ñu ngi ci donc y a des moments yoo xam ne il faut savoir comme on dit desserrer l'étau su fekkee ne le gouvernement de Macky Sall bi nga xam ne moo waroon a jiitu ci loolu nekkul suffisamment à la hauteur les opposants ñoom ñoo war a xam seen bopp xam ne parfois gis nga Fatou Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñoom ñoo gën a xam ne ñi far ak ñoom jàpp nañ leen la waykat bi doon wax te duñ leen bàyyi ñi far ak ñoom jàpp nañ leen te duñ leen bàyyi moo tax tey ñoom lu Ousmane Sonko wax ñu ne d'accord nañ am naa sax ku ma gis mu ne bu waxagul sax moom d'accord na ci li mu nar a wax donc li muy wax kooku li muy wax intéressé wu ko donc ñooñu am nañu ñoom ñenn la ñoo xam ne téye nga leen ba pare mais dafa am ñu am solo te ñooñu souvent ci élection yi ñooy def la différence mooy ñi nga xam ne duñ dem marche duñ dem meeting ñi ngi toog seen kër di xool yor seen carte électeur ñooñu élection bu bari ñoom ñooy def cette majorité silencieuse là noonu lañ ko woowee ñoom ñooy def la différence et cette majorité silencieuse là si sama yaakaar bu gàtt dama yaakaar ne Ousmane Sonko ci boppam war na leen a rassurer xam nga rassurer leen mooy lan mooy wan leen ne man Ousmane Sonko ndaw laa su ma Macky Sall woowee ci terrain wu xeex ma fekk ko ci ñu xeex mais am naa hauteur nekk ci man am naa hauteur mën a nekk ci station wu président nekk ci station wu président mooy être conscient que ni dalug réew mi sama responsabilité la dalug réew mi sama responsabilité la ni nga xam ne noonu la jàmm war a amee ci réew mi ba man su ma ko bëggee gouverner ma gouverner ko ci jàmm ak salaam sama responsabilité wan leen également que ni malgré euphorie bi malgré xët-xët yeeg yëpp je serai pas un président boo xam ne dama fiy nekk rek di dóor nit ñi di dem et loolu c'est l'opposant qui doit montrer ça donc man je me dis quelque part que Ousmane Sonko am na lu ko yàlla jox mooy
malgré l'adversité nga xam ne je l'ai dit tout à l'heure day dem ba dépasser sax mbiru adversité day nekk mbiru ay ñoo xam ne dañ la considérer comme ay ennemis ñoo xam ne tey dama yàlla baal soo dee woon ñu dugg seen néeg dóori pooj ñoo xam ne boo demoon kaso ñu dugg seen néeg dóori pooj bu adversité bi àggee foofu yàlla dimbali la nga am yow loolu nañ ko wax rek mu leer nga am la majorité de la jeunesse sénégalaise avec toi parce que loolu mooy li am de l'intérieur du pays comme de la diaspora soo amee loolu tu dois te dire que ni mais attends man j'ai beneen cible moo war a atteindre cible boobu mooy lan mooy ñi nga xam ne dañu jàpp ñoom ba léegi que ne Ousmane Sonko mii rassuré wu leen et c'est à toi de les rassurer comment les rassurer bañ a soppeeku di mener combat bi nga doon mener tout le temps mais bu tollee ci yenn moment yi nga teg un discours qui les rassure moo tax tey j'ai dit que ni waaye Yewwi Askan Wi xam naa réunion nañ lu yàgg nag ne attends il faut rassurer les Sénégalais mooy lan mooy ci contexte su tabaski la ñu nekk ci réew moo xam ne métti na métti goo xam ne tailleur yi tabaski bii la ñu yaakaar pour amus tuut ñii def opération tabaski gii la ñu yaakaar pour amus tuut salon de coiffure yi jaaykatu dàll yi même ñiy defar make-up yu demee noonu tabaski la ñu yaakaar mais ñooñu ak loo bëgg xeex doo leen ko yàqal et heureusement je crois que même certainement ku mel ne Aïda Mbodj ak Khalifa Sall comme ñoom yàgg nañu ci bagage yi dinañ am rôle bu ñu joué ci loolu mais te imaginer woon tey Ousmane Sonko nekkoon comme ñenn ñi li ma dégg ñenn ñi di wax nekkoon nit ku ñëg xam nga ñëg mooy lan mooy comme wax naa ne dinaa génn nañ ma jàpp mbaa ñu rey ma damay génn par force loolu mooy ak dof pire dof mooy nekk ci ak ñëg mooy man Moustapha Diop ma ne la Moustapha man ak yow c'est fini on a plus rien à se dire nangam ak nangam nit ñi dox jéem luñ man nga nekk ci dof ñëg ne c'est fini non doomu aadama bu intelligent du doxee noonu surtout kuy politique y a des moments yoo xam ne il faut savoir équilibrer desserrer l'étau comme on dit donc encore une fois pour terminer mooy la réalité du Sénégal tey mooy l'adversité politique diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall man dama jàpp ne ça dépasse toutes les limites te ma terminer tuuti rek nga ñëw Moustapha te lenn rek moo mën a dimbali Sénégal mooy le premier des Sénégalais muy le président Macky Sall reconnaître ak humilité que ne tey yàlla moo dogal son principal adversaire s'appelle Ousmane Sonko mënu ci dara qui lui rend bokk ce statut de chef de cette opposition là même bu fekkee sax joxuñu ko statut bi officiellement ak lépp lu muy àndal mais au moins ñu koy traiter ak ce respect qu'on doit à un chef de l'opposition de la même manière Ousmane Sonko également qu'il se dise que waa ji toog palais mu neex ko mu naqari ko c'est le président de la République du Sénégal jusqu'en 2024 et que quels que soient ses défauts il y a un respect qu'on lui doit non pas parce que Macky Sall la tudd parce que ça n'intéresse personne mais simplement parce que dafa incarner une institution boo xam ne c'est la première des institutions de ce pays Déthié Fall wax na ko tey ci suba suñu nekkoon ci royaume ah oui moom mooy buuru wala ñi sant Diop mais du doon Macky Sall mais république bi ñu tànn moo may tey doomu ku mënti doon ci Sénégal ak foo mënti juddoo ak foo mënti bokke mën nga am prétention wu nekk président de la République mais président de la République également su bëggee ñu delloo ko cër boobu nga xam ne moom la ko Sénégalais yi jox ginnaaw ci nameeku lu yàlla il faut également moom mu delloo cër ñi nga xam ne également ñoom ñëpp Sénégalais ñoo leen jox cër le maire de Dakar Sénégalais ñoo ko jox cër le maire de Ziguinchor le maire de nangam ak nangam Sénégalais ñoo leen jox cër nga dem élection kii jël P kii jël 2 kii jël 3 ki jël 2 comme ni ko xale yi daan waxee ki jël 2 nga jël ko yóbbu mais ki jël 3 mooy chef de l'opposition moo fa ne il faut nga nangul ko ce statut là jàmm na ñooy soo ko nangulul nag jàppante la ñuy wéy di ci xeex te yàlla nañ ci yàlla musal parce que du ci intérêt wu benn Sénégal te man gëm naa ne tey entre l'opposition et le pouvoir ki gën a am intérêt à l'affrontement mooy le pouvoir parce que opposition bii xëy na bu ñu mënee le combat qu'il faut dem à une élection présidentielle en 2024 boo xam ne Macky Sall waru cee bokk te du ci bokk mën nañ ko gagner à partir de cet instant là da ngay mener le combat qu'il faut ak fermeté mais à chaque fois bu ko soxlaa comme disait Abdoulaye Wade élastique la nga bàyyi tuuti mu wàcc sinon boo ko nee xëcc rek bu teengee day dagg te bu daggee doomal kenn jël